am na ci yoo xam nag jom ak fit moo koy àggale. jom mooy jéem a muñ lu metti junj naa ko léegi day mel ni ab xiif moom la seytaane gën a laxasu. xiif day mel ni ku xiif rek ku woor du ko jig te kii daa woor ba dee kenn mësu ko gis. fàttali nañ ne am na ay jàmbaar yoo xam ne xamees na ci kooku sax du mag lool. ñuy faatu 20 at ak gett la am ci weeru koor wi la faatu daa wéradi di wàcc ba jeex tàkk ñu bëgg koo defal ay biteel ngir mu jotaat ndox ma mu ne docteur ba damaa woor mu ne buñ ko defarul day dee mu ne ko jaral na ko ba mu du dog mukk dem di lay yàlla ay njàngal. ku mu fonk lool ñëw ne ko jox naa la ndigalul nga lekk ba mën a dund mu ne ko lekk mu ne ko dog ci weeru koor dund jëral ko tegaatu sa baat ba mu ca tegaat mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah na ci àll